asalaamaaleykum mbokk internet Sen People mbégte contentement la ñuy am comme niñ koy defee saay su ne damay faral di wax naan wax dëgg actualité làmb bu taxawee dañuy def pour le tout jéem a daw bokk si ñi nga xam ne dañu njëkk jël El Hadj Diouf mais pare yenn saa yi temps bi day xaw a kii mooy loolu mais Diouf borom parcelle Diouf doom nday Modou Lo doom nday Fara doom nday Petit Lo ñu baale nga nuyu bokk internet yi. waaw asalaamaaleykum ginnaaw ma sant yàlla julli ci Yonent bi sant samay ñaari waajur di sant sama PDG ki nga xam ne mooy Mansour Ba di le promoteur des promoteurs di nuyu ki nga xam ne mooy le roi des arènes di Modou Xarañ Lo di nuyu parcelle 1 ba 26 di nuyu ki nga xam ne saa su ne ni ma koy tuddee rek mooy bàyyi waa parcelle 1 ba 26 di Mam Père Ba di siyaar ñëpp di sant ñëpp di siyaar képp kuy bëggee El Hadj Ousseynou Diouf di sant sama saraxula bi Ousmane Dramé di sant ki nga xam ne mooy Assane Fall Paradise Lunetterie di sant Assane Fall Global Textile di nuyu di siyaar waa diaspora bi ñëpp kuy bëggee El Hadj Ousseynou Diouf su ma lemee damay juum parce que mun naa El Hadj Diouf diaspora bi la muy Italie Allemagne France Belgique everywhere. Diouf ku ne xam ne wax dëgg neex yàlla lu waay doon jaay tey mu lamb mën naa wax ne dimanche bi ñu jëm bu si topp boo xoolee moom mooy combat bi kon seen combat egsi na entre ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé ki waatoon ci barki bàmmeelu baayam ne combat bi du def 30 secondes kooku pare maanaam yéen nan ngeen paree mbër boobu. mais ñun bés jaaxluñu bés du rëy ci ñun diggante Franc ak Ama Baldé li ma ciy wax ñaari mbëri ñooy tase muy Ama ak Franc mais kenn ki dafa am lu mu am ci bëre te keneen ko amu ko muy Franc comme parce que nag nee naa la ci jël ngembali ngemb boppam mbapat namp weenu lamb fa fer bokkul ak ki nga xam ne dafa judd fekk ngembali ci ëtt bi ñu yombal ko dëgg la moo waral ma ne la Ama musul yóbbu kenn top 5 Ama musul daanu spectacle mais tamit yàgg na fi bëri ay gudde yoo xam ne bu bëree rek ñëpp bëgg. Ama nee naa la coow lamb ak riir xam nga Pikine dañoo mën a yuux comme ay seko loolu moo boole Ama ci lamb mais du mën a bëre ba ak doon doomu mbër. ok. c'est ay dégg. maa ngi dégg bu baax doomu Falaye Baldé le fils de Falaye Baldé. dëggoo ma de. ki nga xam ne mbër la Balla Gaye taxaw ne wax dëgg neex yàlla man maa ngi ci ginnaawam mais kooku nag wax dëgg bu ngeen ko tiitul koo xam ne moom moo fi bëreeg Malick Niang koo xam ne moom moo fi bëreeg bëre fekk ñu bari mën naa wax ne. Malick Niang da koo dàqe mu am wërsëg daan ko. Malick Niang. waaw da koo dàqe mu am wërsëg daan ko. c'est ay dégg. kii Franc ki la. mais Franc tamit wax dëgg neex kii njaago or bi la. lan la fi bëri ñu bëri nañ palmarès am Bombardier rek la fi daan. dëgg ma ne 13 combats bu ma lay limal fi laay noor ba na fekkaat ma fi Franc moo dugg Pikine jàpp sox dar koy mooñ daf ko cere Tyson ñëw jàkkaarloo moom mu ne ko xoolal da ko duma yu metti xamal ne ko moom taayu jeune la yor booy bu ndaw la si ay dégg moo doon man la pël bi jaaxal luñu lu mu indi ci bëre ñu wecc ko lu mu indi ci xeex ñu wecc ko parce que Franc ñi muy kontaagal bokkul sax Ama ñuy kontaagal bokkuñu staff yi bokkul booy lim nit par nit staffu jàmbaar booy lim nit par nit koo lim staffu jàmbaar lim keneen staffu Pikine xaw ma Pikine mbooloo xam ne ñoo leen ëpp moyen ëpp leen xel dañuy xëfër te xamuñu li baabari di kam nee naa le 16 la ñuy xam ñoom lan la baabari di kam. yaa ngi xalaat ñoom ñaar ñu war a léwétoo ba roofoo ñaari mbëri. yow. loolu narul nekk Diouf tamit Diouf. nee naa bu ñu nee runkum daje. bu ñu nee runkum daje la Ama di xam lu baabari di kam. yow njaago or bi ngay waxal. kan lay kontaagal roi des arènes bi Modou Xarañ Lo. mais tamit. moo waral man le président Diomaye ak Sonko la. mais tamit bul fàtte ne faveur mu ngi ci ginnaawam. ban faveur. mu ngi ci ginnaaw Ama Baldé ndax nee na Ama Baldé laay soutenir moom laay àndal. kan si. Balla Gaye 2. kuy kooku.
ah non Balla kay wax dëgg neex fa yàlla nag du ma fi nekk naan la kii mooy Balla kii mooy Balla yow xam nga non Balla dama la laaj ah non non man fan la toj ki ko toj koy gën parcelle ko fan la toj moo toj biir parcelle fan la mujjee si moom duñ toppaat déedéet Balla toppaatu leen de yéen a wax li tax mu tontu leen yàgg na ñoo topp non mi ngi soog a tontu te tontuwul sax moom dañ ko bibee rek mu def open press waxuma la conférence de presse open press la woote Balla Gaye dañ ko bibee rek mu def open press te man sax man dama ko xàmmeetul parce que man dama xamul moom ci ban gouvernement la bokk gouvernement waxet wala ban gouvernement parce que moom moo fi taxaw ne Modou Lo yaa dàq ji Siteu ci digg xanu bi signature moo Siteu mu ne ko taxawal dëggal sa bopp Modou Lo dalaa dàq nga daw tàppan nga mu ñëwaat ne Siteu mooy roi des arènes moo la ma ne man Balla Gaye mooy wax wala Alla Gaye en tout cas daal dañuy faral di wax naan agum ñay bu yebee gaynde ca doxin wala te mën nañ wax ne nee na jamonoy Ablaye Wade tër na leen jamonoy Macky Sall tër na leen jamonoy Diomaye la leen soxla nee na avance jotoon na dugg nag mais yéen a ko delloo ne sama yaay nii sama ma ne la gaynde gu màgget gi ñu tàpp tolluwee ko genre yóbbu ko xoolal fee nu mu tuddati sax man foofu daf may rëcc saa su ne xaw ma fan lañ ko yóbbu France sax ENSIP ENSIP kan lañ yóbbu ENSIP Balla Gaye gaynde bu màgget bu ñu tàpp la dañ ko yóbbu ENSIP tàpp ko INSEPS kay maanaam ENSIP INSEPS waaw INSEPS dañ ko yóbbu INSEPS Balla Gaye gaynde gu màgget bu ñu tàpp ko dañ la yóbbu INSEPS tolluwee la indiwaat nga te tolluwee bi baaxut yow yaay xool Balla Gaye mi nga daan gis ay jamono ak Balla Gaye mi nga gis léegi ak Balla Gaye mi toog keroog di waxtaan di wax ci Modou Lo te tamit xam nga man dama naan laay gis parcelle laay topp roi des arènes bi laay gis mbëru parcelle laay est-ce que yoon la woon Modou Lo keroog nee naa le 16 du sax Franc kese le 16 dañ see am nee naa la ñetti mbër ñett yu war a bëre muy Franc di Mbacke Faye di Ñang Baalo doomu Cambérène bi war a am Dandi Fall Mbacke Faye war a am soq nee naa la waxoon nañ ne lamb di biir doy wasin lamb essence mi ngi parcelle Grand Médine Cambérène te teel a nangu doy wàññi dóor te couronne mi ngi fii ci ñun la ne mais faveur tamit mu ngi ci magu kële de ampleur bokk mu ngi ci temple ren waaw temple ren moo fa nekk du empereur déedéet la moo tax nga ne temple ren parce que foowekaay la lu ñu reconnaître application bu ñu reconnaître la temple ren mais tamit qu'on se dise la vérité ñi nga xam ne tey wax dëgg ne fa yàlla ay promoteur lañ yoo xam ne ñu ngi tëgg ci làmb ji di def ci làmb ji ba yow mi sax wax dëgg nangul nga leen seen expérience bi ñuy teg ci làmb ji ñoom ñoo créé seeni couronne teg ko couronne boobu ñu créé nag Balla Gaye jël ko da may déglu sëñ bi CNG lu mu reconnaître loolu mooy lamb fii mbër bu fi ngemb boo ko laajee lan nga bëgg a doon dans le roi des arènes waxu la temple ren laa bëgg a doon si ay dégg fii ban mbër moo fi bëgg a doon application temple ren kenn wax dëgg ban mbër moo bëgg a doon application temple ren tamit bëgg nañ doon empereur ñun roi des arènes lañ doon li ñëpp bëgg a doon nekkuñu temple ren ak empereur bokkul waay te couronne bi Modou Lo ko yor xarañ loo te la nangu day wàññi dóor jàppoo ne yéen ñaar bu ngeen demaatee géew ngeen ñàkk ndax est-ce que tamit Balla jàpp naa ne Balla guddi yi nii lu mu am bëri ak yéen moo ko gënal gaynde màgget buñ tàpp la tollee ko yóbbu ko INSEPS indiwaat ko dëgg lu ma la wax te tollee bi baaxul kooku mënuñoo daan mënu leen daan 2 combats mu jàpp doonuñu daan si aduna bii bu woo koŋ bi la ndax gars yi nag ñaar yëpp dañ leen a boobu mbër mi la woon léegi imam bee bëri si mbër beeg imam bi duñ benn xar baax du moroomu xërëm déggoo ma de te salaatul faatiha xajul ci bopp golo te mbaam bu ñu sëf kaamil mënutoo ñoo daan te bii bu sell bi la mais est-ce que yoon la Modou Lo di tontante ak Balla Gaye ci affaire yi nii sëñ bi déggoo lu ma la wax Modou Lo lu mu wax loolu laa wax su ma sox yokkul mais du ma ko wàññi Mansour Lo lu mu wax loolu laa wax su ma ko sox yokkul waaye du ma ko wàññi parce que lu ñu wax loolu laa wax su ma ko yokkul du ma ci wàññi mais la moo tax nga bëgg a nangul Modou Lo leen wax te bañal Balla Gaye li mu tontu man Modou Lo laay topp xanaa déggoo lu ma la wax El Hadj bu Modou Lo la ñuy wax waaw loolu am na mais El Hadj bu Mansour Ba El Hadj bu Parcelles Assainies kenn waxul El Hadj bu Guédiawaye wala Diamaguène wala Pikine xanaa déggoo yow El Hadj Parcelles la yor drapeau bi
maay diriger le seul nga xam ne maay diriger maay décider Ama dama koy duma mu bëgg mu bañ. mais nee naa tamit ko sekkee da ngay bàkk jàpp le 16 yebbil sa ndiis mais tamit buñ ko seqee ci géew rek ma fàcc sa mbuus. si digg géew gi mais yow du yow yaa yegg si digg géew gi Franc moo fa ne. dëgg ma ne Franc man la bu combat bi yéexee sax laa la wax moom ma dugg ci biir daan Ama ñibbi si. alaaji combat bi ni nga jàppee ne dina yomb du yomb. sëñ bi xanaa dëggul ma la wax Ama amul bëre bu mën a daan Franc te bu combat bi yéexee laa la wax sa gars yi di wax man ma dem daan Ama ñëw Ama yebu ma. gaa yi Ama xam na moom bu baax. gaa yi ñee na ñaari ndaanaan ñu tase nañ de. ku danaan yambar ak jàmbaar ñoo tase bul na ñaari ndaanaan yambar la ak jàmbaar. man de wax dëgg yàlla yàlla gisaguma yambaruk Ama ndax tamit. man la sëñ bi yambar moom yambar la ñuy dóor ba say waa kër di woote wàllu que lañ fi dóor ba seen waa kër dugg ci biir géew bi ban mbër ba lamb sa sow ba léegi. dafa fekk gaa neen da doon subir waaye benn moo fi def lu kenn deful moom lañ ci mësal def lu kenn deful ci lamb ñoom waruñu wax ba lamb sa sow ba léegi doon lamb ba tey laa la wax. naan ay doomu mbër nga doomu mbër yow lañ fi jàpp dóor yi merci digg géew ba sa waa kër daw ñëw woote wàllu naan doomu mbër nga yow foo toj. noo gisee seen boy bi keroog Petit Lo mu def combat bu garaaw. di nga ñëw le fils du roi ngay doon Petit Lo fils de Modou Lo kon jarul wax. no combat bi keroog ak ni mu ko bëree. gaynde du jur muus doomu gaynde lay doon doomu gaynde lay doon laay bala nga xam nga gis sama doom seeti jaan nga xool ko ci man rek. noo gisee côté violence ndax tamit combat bi. combat la. li may wax rek tey jii mën nañoo wax ci cadre làmb ku ci ne bañ a dépassé kenn. parce que ñuy wax ñëpp dañoo am ay nawle am ay mbokk ñuy seetaan partout dans le monde kon nit ki primo boo commencé wax war nga mën a xool li ngay wax ak ña ngay waxal parce que wax bal la boo xasee ba wax ba dem mënoo ko defaraat. déedéet yaa ngi dégg te am na ñoo xam ne dañuy wax ci internet bi di offenser nit ñi. loolu CNG da see war a jël ay charte ñaana tey la liberté d'expression libre moo posé l'indiscipline notoire dans ce pays tey ku mu neex taxaw jël sa téléphone wax lu la neex de même que le cas de Adamo. yaa ngi dégg. dëgg la. Adamo dafa yàq dëkk bi. yàq fépp. Adamo Italie la nekk. Allemagne. Sénégalais yi ñoo bëggul dara yenn nit ñi ñoo bëggul dara du ko ne Sénégalais sax bay tooñ am nit ñoo xam ne. du li Olof Njaay naan rusuñu resuñu jombuñu. man sama vie privée du ma ko jël di ko wax Adamo sama vie privée du ma ko jël. comme di ko jox Adamo mu koy wasaare mel ni lu ñuy tane te moom si boppam. kenn xamul lu muy dundee Italie. moom laa lay wax yàqante bi ci internet. si ay dégg. moo doon man la internet bi tey dañ cee war a jël ay charte yu leer nañ cybercriminalité dañ cee war a jël ay charte yu leer nañ. comme la fois passée li fi amoon Pape Sarr offensé ma fi ma waxoon loo xam ne neexu ko te moo ma tooñ. gis nit boo bëggee ko wax lu métti. bul wax nit ku lu la métti. dëgg la gis nga dëgg ñun dañuy lamb rek dañuy fair play nous sommes pas des ennemis. waaye ça c'est clair. on est des adversaires du combat tout simplement. ndam li gënul Sénégal. déedéet. Pikine Parcelles Diamaguène. Guédiawaye Dakar Fass ci leen Kër Massar ak feneen ñëpp foo lim nit am dafa mbokk. kon fii kenn mënul teree dem nit fenn. déedéet. ay waxu dof la rek. waay. te di santaan ñëpp. di naan Parcelles 1 ba 26. maa leen si bés bi nga xam ne mooy le 16. parce que ñi ñuy bëreel. dañoo bëri wax mais duñ def dara. xam naa leen bu baax. moo doon man la pël bi lañ si piko paako dama la daan nga ne Ama yee ma fay ko nga indi lañ si piko paako Pablo Escobar laa indi muy njaago or bi lu leer laa lay tegal te loo leen bax ma ñeer ko te leen di daan dama ko xam parce que nag seen rawan ñemewul muus ñeew ngeen di bañ ñeew xam ngeen ñeew ngeen di bañ nee la géew bi dañ ciy taxaw gis nga boo taxawee ci géew bi Ama sa nopp yi doo dégg lu ay ñeew bilaay di ngeen xam ne lamb ji sama lamb la parce que nag damaa xam sa sarax moo doon man la saa amee combat parcelle rek El Hadj mooy ki lay daan te waa Pikine xamuñu ko parce que nag cey bu ma ñëwee bu arbitre ne prip yow doo gis Franc doo ko dégg ay ñeew rek ngay gis ba ba ngay ñibbi ñeew moo lay solo da ngay gën a mer gën a jooy lu leer laa la wasalaam